kon sëñ bi day nomee moo tax boo déggee ne sëñ bi góor yàlla la sëñ bi day nomee góor yàlla loolu est-ce que sëñ Ahmadou Diop Paxa moomu xoola cëram sëñ Tuubaa wan na ko mun ko mën a ko ci gànnaar sultaanu arifin wan na ko sëñ Tuubaa nee na ko yaay sama jaww maay sa asamaan mu bind ko Ahmadou Diaw jawwun wa shay'uhu sama wal ardu taxtal jawwi laa taxta sama Ahmadou Diaw mi mooy jawwi sëriñ Tuubaa asamaan si nag niwul ci ron asamaan niwul ci ron suuf waaye ci ron jaww la nekk maanaam jaww asamaan jaww ci ron asamaan la nekk kon asamaan na ko féete kaw suuf sii niwul ci ron asamaan waaye ci ron jaww la nekk loolu li mu koy tegtale mooy yow miy dàkk sëñ bi di ko wut morom sëñ bi du sa morom man maa ne ci ron sëñ bi yow nga nekk sa morom Ahmadou Diaw jawwun wa sayxu sama waaye am taxtal jaww laa taxta sama xoola ba muy wax Cheikh Ibrahima Fall ilayka salaamun yuallimu naasa annakum tafuuqu bila inkaari sabil xawli jiileka maa ngi lay nuyu di la xamal ne ci lu amul benn sikk sàkk yow yaa raw saykan yow Cheikh Ibrahima Fall salaamun yurina annakum zaw taqaddumi ala julli haasa jiili taxlu qabilaka maa ngi lay jottali nuyoo boo xam ne di la xamal ne yow jiitu nga saykan yow Cheikh Ibrahima Fall waaye yow mi bëgg a jëm ci yàlla nag la in rumta baaban gayra dal baabi yaa aqi yow mi bëgg a jëm ci yàlla bëgg a egg bëgg a jëm ci Sëñ Tuubaa bëgg a yegg woon ginnaaw Cheikh Ibrahima Fall xamal ne yow doo yegg waaye nag tabaarak bihi in kunta mi man taallaqu tanaalu bihi yumnan wa fawzan yali laka yow mi nga xam ne baarakallah yow mi jokk ci Cheikh Ibrahima Fall aju ci moom nee na lii dana yàlla dana la ko may ci jokk gi nga jokk ci Ibrahima Fall yumnan wa fawzan xéewal gu sax dakk ak texe gu faw dakk dana la dikkal ci am gi nga am ko loolu Cheikh Ahmadou Diop Paxa ko wax te dégg ki ma la nettali ki mu doon Cheikh Ahmadou Diop Paxa moom lu ko Cheikh Ibrahima Fall lu ko Sëñ Tuubaa waxoon bu dul Ibrahima Fall di yow may naa la bu Ibrahima Fall akkee rek nga agsi sëñ Thierno Diaw ma ko wax. waaw loolu laajaat naa ko ci màggal gi. waaw moo ko wax de. sëñ Thierno bu Ibrahima Fall ak kee rek nga agsi kon xoola tey kooku dayoo boobu mu am ak ni mu mel ak daraje ji mu am waaye dim jaxasoog sëñ Ahmadou Diop Paxa sultaanul aarifiin moom bi nga xam ne wéttali ko dara lu may nee na amul lu may wird aw ma lu may barke aw ma lu may muccandikoo lu bëgg sëñ Tuubaa ba amul lu mujjee mu ne ku aju Cheikh wala di nga am yéen waaw mu ne ko tabaarak bihi in kunta mimman taallaqu tanaalu bihi yumnan wa fawzan yali laka da nga xam ne texe ak xéewal gu sax dakk dana la dikkal lu la koy may mooy jokk gi nga aju Cheikh Ibrahima Fall Baye Fall de ñu ngi sant xoolal ko xool sëñ Mamour rek ganaam di rafet ji xoolal te xaaral ma wax la sax dogguma la waaye sëñ Thierno Diaw nee na am na bis sëñ Mat Diaw ci boppam maanaam moo wax Cheikh Ibrahima Fall ne ko su du woon ak kiñaan ji ci réew mi ak nit ku ñuul ni mu mel ci mbon xéwal gu waay teg bala mu caa yeb loo xam dina wax ci làmmiñam na jërëjëf Cheikh Ibrahima Fall la loo waay lekk mu dagan yow déggal la nee na tamit toog naa sëñ Touba toog sëñ Mat Diaw nee na ñaari Baye Fall jóge ne dox romb sëñ Touba ne gees daal di wax sëñ Mat Diaw ne ko ana loo dégg ñu di ko wax ci waa Ibra Fall yi sëñ Touba sëñ Mat Diaw ne ko dégguma kenn dina wax dara mu ne ndax am moos ku leen dinga ëllëg yaru matum sawara dëgg la waaye nag li ñu gën a yéem mooy sëñ Thierno Diaw moom Baye Fall la waaw moom kii moom léeg-léeg ko doon laaj xoolal kii moom Baye Fall la sëñ Gana kii day wax daa mel ni moom xam nga li moom mooy preuve ko laajee la doon laaj kii moom Baye Fall la am na bés mu ne ñu mat yow sëñ Aline Badara daf ñoo romb ki sëñ Sidi Maxtaar bi ñëwee bay dugg si ànd ak mbooloo ma taxaw ak Aline Badara ak mbooloo mu ne xoola mu jaar ci sama turu sëñ yow Mamour ak Aline Badara man Thierno Diaw ay Baye Fall la borom mbooloo mu ko toog ñëpp ko fekke daan na xoolal ba mu muy àgg sëñ mu ngi naan nii waaw noonu la mel am koy ziar bu baax di ñaan yàgg loolu tax kon Cheikh Ibrahima Fall noonu la amee woon relation ak mag ñëpp xoolal sëñ Mbacke Bousso radiyallahu taala anhu mas naa ñëw njëriñ moom sëñ bi Cheikh Ibrahima di ñëw indi addiyee yam ci Cheikh Ibrahima Fall jox ko maanaam Cheikh Ibrahima Fall moo doon indi addiyee njëriñ yam ci sëñ Mbacke Bousso jox ko nag ah doom yaay mbokkam fala jooju war ma yaay mbokkam jël addiyee jooju jox ko noonu mu amee woon melokaan yooyu seen diggante xoolal sëñ Ndaam Abdourahmane Lo digganteem ak Cheikh Ibrahima Fall lu mu ko batale woon waaw njàngum alxuraanam ma lu mu ca taxawe woon lu mu waxoon sëñ Aliou Fall Mbawar ba Cheikh Ibrahima Fall génne adduna ba ca déwén sa lu mu ko wax sa bàyyi Cheikh Ibrahima di ba mu wàccee ba léegi guddi biig toogut waxut guddi biig la wax guddi biig la wax nga xëy si ma tey loolu wax ko ci wax yoo xam ne daa du xool ba léegi xoolal doomam sëñ Moulay Bousso Cheikh Ibrahima Fall sëñ Mbacke Bousso yónni na ci moom doomam loolu doomam ju baax ji sëñ Sadex Bousso yàlla na ko yàlla doolu leer dama ko nekk mu yónni ko ci ki mu yónni bi mu ñëwee fekk na néeg bi ko Cheikh Ibrahima Fall dalal ab lal waaye daa toog ci basan gi ci suuf tey doomi sëñ Mbacke Bousso bi Cheikh Ibrahima Fall ñëwee jàpp ci balgana boobu tànk yaa ngi metti mat gi ñëw mu jàpp mu ne sëñ Mbacke moo mën a yar sëñ Mbacke moo mën a yar daa na démb de am na ku ñëw foofu mu toog ak siwul kii fii
wane ne ka ñëwoon toog ca kaw lal ba jotul kii ci kaw suuf fii waaye xoolal fi mu toog tey xoolal bi mu génnee adduna bi ko sëñ Moulay di marsial lan la jàngale ci moom walal kiraam wa walal xusnu ya asafi ala sami xalillahi man sharafa tedd nga wéy na njàqale ñëw na la ko waral ci kii tudd Ibrahima akrim bihi min muridin xaasa martabatal ashiaqi barram saduqan bi huda kalufa waaye yéemul waaye ci ku baax kii di murid sadiq ba Cheikh Ibrahima Fall mi lamboo man xaasa martabatal ashiaq moo leen maqaamay góor yàlla yi Cheikh Ibrahima Fall la ko dajee ci baax ak dëggal ak jub ay xat bàyyi a cheikh xidaman xaadiman fatina yab xiiri daahu man yaxmilul xulafa bu yàgg la jaayante woon ak Serigne Touba waaye di ko liggéeyal nekk ku xellu tey sàkku ngërëmam waafaahu is durruhu taminu muntashir tax ko muy nasru bi taqdim muxtalifa mboolem bu doon këru kurus la bu dagg ko nosaat mooy Cheikh Ibrahima Fall waaye nu mu meloon mu ne fillahi jahada yaxfu isra qaidihi ila al huda wa anil minhaji man xarafa sëñ Moulay nee na Cheikh Ibrahima Fall dafa jeexeet ci yoonu yàlla waaye kan lay roy jeexintali ko koy wammat di Serigne Touba ci ak jub nee na mësta jàdd aw yoon mu Cheikh Ibrahima Fall waaye raqaahu min baadi ma rabbahu mutanihu bima bihi min miyahil xëy bi xadxar fa sëñ Touba ko tàggat sëñ Touba ko yar sëñ Touba ko yéege sëñ Touba ko naan la ci ndoxi góor yàlla yi moo taxoon li ñuy wax al maarifa ak al wusul Cheikh Ibrahima Fall da ko amoon mu ngi noonu mu ne waaye man li tariqati yasju nahwaha nafara wa man yuribu xuluban qavala xalafa waaye léegi ana kan léegi mu ne ana kan mooy dajalee ci ay mbooloo ana kan mooy jëlee ci ay kuréel ana kan mooy leerale ci xol bu saggan wa man li xidmati jan bi cheikh muhtasiba ana kan mooy nekkati ci wetu sëriñ bi di liggéey man del ayaali baxdal xilli min tawil xaajaati man lil yataama ana way jirim yi fu ñu jëmati ana fu njaboot di jëmati way ñàkk yi fu ñu jëmati ana ku leen di taxawooti ana Cheikh Ibrahima Fall kon xoolal ñi nga xam ne doonoon noonu borom yi xam-xam nekk borom cëri yàlla yu rëy niñ nangule Cheikh Ibrahima Fall xam gën xam dayoo bi ko yàlla joxoon ak ni ko suñu borom mel am na koo xam dane ko Cheikh Ibrahima jazakallah saaliha yow daal yàlla na la yàlla fay aw yiw Cheikh Ibrahima Fall daan na ko nag kenn jotu la ci góor yàlla yi ci suñu borom dégg loolu anta li si nilta inda cheikh martabatan maanaa laha fii jamil xalq insan gis nga daraja ja nga am ci suñu borom mboolem góor yaay léegi kenn amu koy Cheikh Ibrahima Fall laa yajhalul yawma maa qad nilta min sharafin ila xasuudan kadubal qawli qawaan li nga am nag kii rek ko koy bañ ku bon ak ku añaan ak ku dul wax dëgg ak workat waaye ku nangu mbir dana xam ne yow Cheikh Ibrahima Fall dëgg-dëgg yaay waaja la ilaha illallah noonu mu meloon kenn koo ci jël ci mag ñi noonu la mel Cheikh Ibrahima Fall borom Darou Mouhty ñëw na njëriñ bis yoonu passé seen wóoba la jaar dem jaar yoonu kër Cheikh yónnee woolu Cheikh Ibrahima Fall di gën a ziaraat ndeysaan Serigne Abbas di ñaan suñu borom gën a dolli ngërëm ci moom te yàggal fi loolu Serigne Bassirou Mbacké mi nga xamante ni moo fi toogal Cheikh Ibrahima Fall gis nga ba mu yónnee woolu Cheikh Ibrahima Fall daa taxaw lu yàgg di xaar Cheikh Ibrahima Fall ba ñenn ñi maam Thierno ñu bari jàpp ne Cheikh Ibrahima Fall daa ñëw ba ñenn ñi tàmbali leen waaw ndax Cheikh ndeke boobu Cheikh Ibrahima Fall day raam pour di wuy si maam Thierno ñu bari umpale nañ ñu xew ci diggante boobu xamuñu xamuñu umpule nañ ci waaw dañoo umpule nag di raam ndekete mu ngi raam bi mu agsee bi mu nuyoonte Cheikh Ibrahima Fall borom daaru ba noppi borom daaru wéyaat dem nañ bay génn njéeréen di gestu seen ko fi mu boofu jógu fi déggal loolu waaw xoola boobu melo teggin xool boobu teggin xool digganteem ak Maam Mor Jaara tudde ko sëñ Mbacke Fall sëñ Mbacke Fall xoolal digganteem ak Cheikh Issa Dieng dégg naa lu mu mos a defar lu dul ganaar dama ko yónnee Fall la rek waaw déggal loolu moom Cheikh Issa xoolal noonu mel tey am na bis sëñ Tuubaa yónni ko muy dem am ko ko dam ayu ko ne ko maam Cheikh Anta dee ma yónni ci yow mun a groupe sukk naa doom nañ nga fekk fii léttam mbaa ñu firi ma ndax sëñ Bamba ku mu yónni da ngaa war a dem waaye ku xam Cheikh Anta mu doon da ngaa war a wuyu dëgg la relation yooyu waaw nañu fekk fii doom léttam mbaa ñu firi ma xoola sëñ Bamba ku mu yónni da ngaa war a dem waaye ku xam Cheikh Anta mu doon da ngaa war a wuyu dëgg la jubluwu ci yamale leen de waaye dafay jàngale day jàngale sëñ Baydu Thion mu ngi lay ziar bu baax a baax mu ngi topp jotaay bi depuis Bambey di ziar bu baax a Serigne Khadim Sy mu Serigne Moussa Massamba mu ngi topp jotaay bi di ziar bu baax Serigne Ibrahima Gueye borom yitte la mu ngi ànd ak ñun jotaay bi boobu ba léegi te jotaay bi coordination bi moom macha allah rek li nga wax si maam Thierno Ibrahima Daawal Daaru diggantam ak maam Cheikh Ibrahima Fall lu mat a yaatal lu mat a yaatal diggante borom Daaru Cheikh te danaa la wax leen xam naa ne boobu moom ñàkkul di dañu si ñëw jotaay spécial suñu Aline Badara li gën a yéeme mooy gis nga mbooleem ñi toppoon sëñ Touba rawatina ñi nga xam ne rakki sëriñ bi lañ bokkal sëriñ bi lépp li gën a yéeme mooy kenn ku ne am nga ponkal moo xam ne maanaam ni meloon nag Cheikh Ibra Fall dara doxu ci ba pare Baye Fall bi mu doon dund ci biir kër gi boo demee Daaru Muxti demal ci sëñ Alsay Ndiaye
lii la ma leen ak maa dem ba Ndattu ak Daaru Njaay demal tey jii kër borom gaawaan demal ci sëñ Ahmadou Ndiaye Dioum ak sëñ mu Ndiaye Diop ak sëñ Ibrahima Dia nii lañ meloon ak maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ Mor Fati Touré moom dañoo digaloo sax ndax Madina Touré ak sam-sam bu sëñ Babou Gueye ak géej ay tool ñoo bokk yi tool maam pour wax la jaxasoo gi maam Cheikh Ibrahima Fall jaxasoo woon ak ñoom mbooleem ku mas a ànd ak sëriñ bi la ko tàmbalee ci magi mag nga xam ne sëñ Gànna wax na ko léegi sëñ Mbàkke Fall la ko dippee te at moom lu ñëw sëñ Cheikh Fall sëñ Mor Dia ndax kii taxaw nii kii taxaw mooy sëñ Mët Lo kii doomu sëñ Mambay Lo Cheikh Seef mooy taawam waaye moom mii rakkam muy sëñ Mor Lo ba mu gënee jamono sëñ Mbay Lo yónnee fi Cheikh Fall dafa ko ndigal li fi mujj mooy sëñ Mor Diarra Mbàkke Xari Jóob ak sëñ Mor Lo ñëpp Cheikh Fall sëñ Mor Diarra relation boobu lañ bëggoon sëñ Gànne indil ñu nag mag ñooñu seen diggante ak maam Cheikh Ibrahima Fall waaye nag dañoo bëgg tey ñu tàmbalee ci borom Daaru Muxti waaw xam nga maa ngi la ko ci leer xam nga borom daaru dafa doonoon koo xam ne moom benn joxañ rek la am muy joxañub sëriñ boo gisee Cheikh Issa Diène daan wax ne su may rëbb moo doon rëbbi gaynde tey ànd ak ku sant Mbàkke Cerno Ibra Fati lay àndal ngir ngor ga ak fidwa dafa doonoon ku mën a xool ay mbir defe naa bi fi ku tedd ki jógee ci zahir baat bi mu waxoon Cheikh Ibra Fall moom borom daaru doy na misaal waneelu yoon kuy gis ba gisatul moo gën a mata woon yoon ku daan gis ba gisatul moo gën a mata yoon yow waneelu yoon nga fi nekkee kon waneelu yoon am na bis sëñ Maxtaar mi nettali ma ne moo oto sëñ Cheikh Awa Balla ñu jiite maanaam sëñ Cheikh Awa Balla moo ne ci kanam oto Cheikh Ibrahima Fall ne ci ginnaaw waaye leeruk sëñ Cheikh Awa Balla gi day folati ci gëti Cheikh Ibrahima Fall ca gannaaw Cheikh Ibrahima di laaj ci oto bi ku mu noonu loolu sëñ Maxtaar ma ko nekk nee na bi mu ñëwee ba tolloog moom ñu ne sëñ Cheikh Awa Balla mu ne Cerno kii de Cerno rek ko mën a yilif Cerno rek ko mën loolu suñu waxtaan ko ne ci Daaru Manaan Cerno rek ko mën a yilif maanaam gisinu biir yi ñoom li ñuy jaxasoo ci mbir yooyu tax kii di dund charia juróom-ñetti fukki at la dund yu manqué ñeenti weer mës a tiim ku jëpp doo dugg jàkkaar kii mës a julli la xew ci sëñ Mbàkke Buso xew ci Maam Mor Jaara mi na fi la téeméeri rakka moo xew ci Maam Cerno kenn ku ci nekk loo mënoon a am noo mel da ngaa nangul Cheikh Ibrahima Fall ne mel Cheikh Ibrahima Fall kenn ku ne noo mel ak loo am mu nangul la nga yor nawante googu ñu nawante woon moo tax ñu bëggante dañoo nawante woon te noonu la meloon ñu ci ëtti kër sëñ Tuubaa yëpp moom Cheikh Ibrahima Fall te xam mbirum biir ba dafa doonoon koo xam ne dafa am ko ñoo sëñ Mor Diouf Jetti maa ngi siyaare général sëñ Modou doomam sëtam sëñ Mor Diouf Jetti li nga wax léegi sëñ Tuubaa da ko yónni mu génn dajeeg Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibrahima Fall yónni sëñ Mor Diouf Jetti dem doxi yónni Cheikh Ibrahima Fall ba noppi wàññiku door a ñëw dem doxi bëf sëñ bi xaw a yàgg bu ñëwee sëñ bi ne ko Mor Diouf yow de daa mel ni xaw ngaa yàgg mu ne ko damaa dajeeg Cheikh Ibrahima Fall mu yónni ma mu ne ko baa dem nga mu ne ko waaw damaa dem doxi ko ba door a ñëw mu ne Ibrahima Fall da noonu lay def ndab lu ma duy rek mbëgg ko fel nga xam ne nattukaay googu muy natt ci xam gi mu xam diggante ni ñooñ sëñ Tuubaa moo waxoon ne sama njëlbeen bu ma kenn doon xam Ibrahima Fall xam ma sama mujj bu ma kenn doon xam Issa Diène xam ma kii danaa wax sama mag ju baax ji kii di wax sama rakk ju baax ji ba tey sëñ Tuubaa jël taaw sëñ Issa Diène denc loo ko doomi Cheikh Ibrahima Fall kon loolu am na lu mu demee ak jaxasoo goo xam ne nekk na ci waxuma ca mbiri démb bi ak nangam relation boobu it la Cheikh Ibrahima Fall amoon nag mboolem mag ñi ne ko xool sëñ ma paate Amar sëñ ma paate ku doy waar la woon maa gis waaw sëñ ma paate maa gis sëñ Tuubaa bind kataballahu tabaraka wa taala anna paate Amar jaalahu llah min alladina laa xawfun alayhim wala hum yaxsunun nee na yàlla bindi fet lawxul mahfuus ne paate Amar mii bokk na ci ñu du tiit yow mal xiyaam duñ jàq laa xawfun alayhim wala hum yaxsunun paate Amar du tiit du jàq te sëñ Tuubaa nee na bu ëllëgee buy ñëw pénc ma ku yàkkamti teg ko rasulullah sallallahu alayhi wa sallam xool toog na ak Cheikh Ibra Fall ak sëñ Bamba sëñ bi di warka xel lib kaas jox sëñ paate Amar na ko rasulullah la ko jox yëkk jox Cheikh Ibra Fall la ko jox kaasu